mbokk yi ñu ngi dellu siwaat benn jaamub yàlla bu ñuy tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Niang. ñun nag dañuy wax te yàlla tax yàlla rek mu am nag loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax te yonent bi lépp lu mu wax dëgg la lépp lu mu wax dëgg la mu ni am na saar woo xam ni fanweeri aaya la maanaam 30 aaya mi ngi ci alquran képp ku yàlla dogal nga di ko jàng par guddi kenn du la mbugal ci bàmmeel loolu mooy doo dem safara ndax ku mucc ci mbugalum bàmmeel loolu lu muy tekki mooy yow da nga dëkk ak yonent bi ak ay saxaabaam ku am mbugalum bàmmeel nag kooku moom musiba la yàlla nañ ci yàlla musal aaya boobu maanaam saar woowu mooy sóoratu mulki mag ñi yàlla baaxee leen mag ñi ñoo baax nee naa leen ku mel na maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ku mel na maam Cheikh Ahmad Bamba ku mel na maam Cheikh na Saadu Abihi ku mel na maam Bu Kunta ca Njaasaan ku mel na maam Abdallahi Ñas ca Kaolack ku mel na Seydina Limaamu Laay maanaam da ngay lim ba sonn ak suñu kilifa gu maggee mag a mag a mag a mag di Cheikh Umarul Fuuti Taal radiyallahu taala anhu xool mag ñu baax ñooñu ñoom ñu gis ni suratu mulki danga koy def naafila ñaari rakka saar wi dafa bari ay njariñ yàlla xam na ko saar wi dafa bari ay njariñ mais tey boo waxoon njariñ nit ñi duñ dégg loolu njariñ la rek la ñuy wax te am na njariñ yoo xam ni damay wax ni sax am na njariñ yoo xam ni waxuwul daal ndax kenn du ko sànni ci internet bi nit ñi di ko dégg ndax lu tax dafa am doomu aadama yoo xam ne mën nañoo nekk ay bandi pour bëgg a làqu ci alxuraan te alxuraan du làq bandi alxuraan nit ku sell lay làq su ko defee maanaam daal li wér mooy ñaari rakka nga koy naafi la 30 la kon 15 la boo jàngee ba am 15 aaya muy première rakka nga sëlmal deuxième rakk bi nga indiwaat maanaam nga indiwaat 15 aaya yi muy ñaari rakka jeex na bu la neexee nga yem ci te bañ ko bàyyi bu la neexee yeneen naafila yu la neex nga def ko su ko defee 15 rakk yi maanaam mi ngi yem ci rek huwa alladi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur kooku foofu la 15 ay boo jàngee tabaaraka llazi biyadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir ba ci wawanuhu su boobaa nag am nga 15 aaya su ko defee huwa alladi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur nga daal di wax allahu akbar rukkoo su ngeen di rukkoo nag rukkoo bi dañ koy jox àqam mais bul sëgg siggi bul ni damay naafila rek di sëgg siggi déedéet bëggewuñ ko noonu subhanallahi maanaam boo fekkente ni rukkoo nga subhana rabbiyal azimi subhana rabbiyal azimi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi bu la neexee mën nga ko wax ñetti yoon yu yeex wala juróom benn yoon yu gaaw moom la ñu bëgg boo kuy rukkoo di nga téere bi ñu tuddee Laxdari yu ako am solo wal hayatu al maalumati fi rukuuci wa sujudi hayatu mooy na nga jëmmal li ngay def booy rukkoo ba ku la gis xam ni kee dafay rukkoo booy sujjóot ku la gis xam ni kee dafay sujjóot ba xam ne doo cof-cofal doo gaawantu sa jaamu yàlla. dama wax benn mbokk ñuy xool benn masala ci Laxdari
muy masala moo xam ni wa qiraatuha jaizatun ma ni ko waa yow wa qiraatuha bii Laxdari wax jaizatun noo ko déggee mu ni waaw kii di dama ko dégg ni jigéen ji bu amee ngànt bu ngàntam jeexee mën naa jàng alxuraanam dagan na ma ni ko déggee bu ma ko noonu nag jigéen ju set ak góor gu set ñooyam alxuraan moom góor ak jigéen ñoo ci yem foo sete rek am nga droit jàng ko gis nga ki jël coupe du monde bu yàggul rek ki xale bi sant Siise jigéen la kon kay nga xam ni te ko jëloon coupe ak yële xale ba jàll kooku góor la ko toppoon ci moom itam jigéen la ci ñoom ñëpp di ay sénégalais kon dafa mel ni concours alxuraan bu ñu dem rek ñuy nekk ci kanam sénégalais la te kenn defu ko muy suñu mag ñu baax kon suñu mag ñu baax ñooñu képp ku jóg di leen critiquer ak koo mën a doon ñun suur nañu sa xam-xam duñu la kontar duñu la saaga ndax mag ñi dañ lay yar ci dal dañ lay yar ci yiw ku jóg di leen saaga ñu ni jéggal nañ la baal nañ la ñun daal amuñu jotuk saaga luñ nar a jote saaga jànge ko alxuraan wala ñu zikkoro ko alxuraan ñu zikkoro ko tur yàlla mais duñu tontoonte mukk ci àdduna léegi ma ne ko wa qiraatuha jaizatun dafa lay wax ni jigéen ji bu fekkente ni dafa dem ba am ngànt dañu koy tere mu jël kaamilu alquran di jàng mais su mokkalee alquran min baq maanaam alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun maanaam dama wax ni mën nga commencé sóoratu baqara ba minal jinnati wan naasi soo ko mokkalee te am ngànt yow jigéen ji am nga droit di ko jàng loolu mooy wa qiraatuha jaizatu su fekkee set na nag kooku amatul bu setee moom góor gu set ak jigéen ju set a yam kooku moom amul ma ne ko borom Laxdari yu borom téere bi loolu la wax ki mokkal alquran te am ngànt bu mu jël kaamil bi mais la mu mokkal ci alquran dagan na mu di ko jàng donte yorul kaamil loolu mooy wa qiraatuha jaizatu mu ni ma wax nga dëgg ma ne ko li ma la wax nii nag lu leer la de ndax fiqhu ñoom dañ ko tënk ci xadiisu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk ko ci alquran ndax seenug sell moo tax ñu génnee fiqhu kon ñaari rakka ñooñu muy sóoratu mulki njëriñ la ca nekk bare na lool mais yow bu ko jàng ngir njëriñ la ndax soo ko jàngee te yàlla tax njëriñ loolu nekk ci biir saar yu foo nekk ci àddina dana la fa fekk te dana la fa fekk ëllëg àllaaxira ndax boo jàngee ngir njëriñ sàngam dafa mel ne léegi kon yow jaamootoo yàlla da ngay commerce ci alxuraan bi donte sax bañuñu ko nag donte bañuñu ko jàng ngir am dara ci alxuraan kenn du ko bañ mais nag li gën a nga jàng alxuraan ngir yàlla tabaarakallaahu su ko defee kon fanweeri aaya yaa ngoog muy sóoratu mulki boo naafilaa nga tari fatiha di tari mulki ba huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur muy première rakka deuxième rakka bi nga àggal saar wi muy fanweeri rakka bu la neexee nga tàll sa loxo ñaan ko yàlla am na dagan na wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani falyastajibu li wal yuminu bi laalahum yarshudun kon yàlla bëgg na ku koy ñaan yonent bi santaane na ñuy ñaan yàlla mais li ñuy bañ mooy ngay jaamu yàlla ngir benn njëriñ ngir benn kii comme ni ko sëriñ si waxe ku def lii am lii ku def yooyu dama leen wax ne wérul de toujours danaa ko wax nee naa leen turu xaalis amul dañ leen di nax képp ku ñu ciy jox naan tur yi daf lay jox xaalis daf lay nax te itam bu dee ci alxuraan dafa xaraam di jàng alxuraan ngir am xaalis rek dafa xaraam da ngay jàng alxuraan ngir jëmmi yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais ku def lii am lii ku def lii am lii ku def lii loolu existé wul bu doon loolu sëriñ si ñoo fi gën a sonn bu fekkonte ne loolu wér la kon sëriñ si yëpp ay milliardaires la ñuy doon mais
dañ leen di nax. Da ngay gis nit koo xam ne dañ koy nax nangam ak nangam mu naan nax nañu yéen a ko tey. jàng leen alxuraan ngir yàlla. soo jàngee alxuraan ngir yàlla bis boo amee aajo yàlla fajal la ko ngir jëmmam. su ko defee loolu lañ leen di wax. léegi nag yal na yàlla musal ñu te nag nee naa képp ku nekk njabootu yonent bi da ngay ñaan yàlla ni yàlla maa ngi lay ñaan sama làmmiñ wi yàlla bu ci fen dugg mukk ci àddina. sama xol bi itam yàlla bu ci kiñaan tàbbi. ñaar yooyu rek moom laa leen sant ngeen dimbali ñu fu ngeen ñaanete yàlla yéen surtout groupe istixfaar. xam nga gaañu dañuy am vitesse daw ba ca kanam ñu reculer déedéet. moo tax waa ji waxoon ni naa daaru layla xutaaful fayaafi kathirun wa anna alwasiluuna xalilun. ñi daw jëm ci kër yàlla ñu bare lañu mais tuuti ñooy àgg. mooy nit ñi dañuy ñëw pour am njëriñ. ma ne leen non alxuraan doo jàng ko pour mu defal la njëriñal alxuraan njëriñal àddina la ak alaaxira. bëgg gi nga bëgg yàlla rek yaa ngi jëriñu. bëgg gi nga bëgg yonent bi yaa ngi jëriñu. mu wóor ni kenn mënul tax nga bokkaale ak sa borom subhanahu wa taala. lu sëriñ rëy maqaama ak kuy mën di doon maamam bu waxee lu dul dëgg doo ci d'accord ak moom. bu wàccee alxuraan nga xam ni kii wàcc na alxuraan bu ko ci topp mais bu ko saaga la ormaal ko bu ko saaga. ndax bu dul loolu mooy ormaal ko ngir jëmmi maamam yu baax yi mais bu ko saaga mukk ci àddina saaga nit ku baax du ko def. kon nag mbokk yi ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi baalu àq seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Niang. incha allahu beneen yoon itam danañu indi yeneen ndax fi mu nekk nii lii njëriñ dafa bari lool. mais saar wi ma leen wax nii ku koy jàng te ñaan yàlla loo ñaan yàlla dana la ko may ak lu manti doon. bul wax ni nag mënuma ko. soo mënee liir jëlal téere bi ngay xool mulki bi di ko jàng boo agsee ci 15 aaya bi rukkoo boo ñëwee nga àggaliwaat boo ko mënee tari itam fa lillahi alhamdu. loo ci ñaan yàlla ci kattanu yàlla dana la ko may. mais nag nga njëkk a ñaan yàlla bu ma fen. yàlla na yàlla sama làmmiñ wi yàlla bu ma ci fen mukk sama xol bi yàlla bu ci kañaan dugg. yàlla musul ñu ci shirk billahi yàlla nañ yàlla musal ci shirk. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.